dikkati na mbaadu lu ñu tardeel politique da cee bokk tribune yéen a kaay ne laaj boobee la xëy samp niki tey yéen a kaay des médias bi daal di xamle ni ñetti semaine ñetti ayubés yoo xam ni ci wàllu meeting dong la ñuy soobu ci réewum Sénégal ñetti ayubés yooyee di ñetti semaines yi administration bi moom daanaka kenn du fa nekk ci gaa yëppay dem ci gox-goxaat yi ku ci nekk fa nga dëkk fa ngay daal di dem ngir préparer fa sa meeting daal di fay woote daje moo xam ni di nga woo say militant ngir ñu jéem a woteel la wala ñu woteel liste bi nga xam ni sab njiit moo fa daal di nekk lu ci mënti am daal administration bi dañuy campagne yi yéen kaayib des médias bi dama ba ca des moom moo di l'économie bu réewum Sénégal moom nërmeelu ci suuf rek bu nërmeelu it benn tànk lay daal di doxee ndax nag gaa yi nga xam ne ñooy daal di doxal koomu réewum Sénégal gaa yooyu ci boppam ñooy dem ci gox-goxaat yi dem di meeting yi ñaar fukki fan ak benn la yoo xam ne nii réew mi day dina doxee benn tànk daanaka ndànk-ndànk la gaa yi di duggee ci activités yi bu dee côté administration moom jàpp leen ni la fa waroon dox lépp du fa dox ndax gaa yi dañuy campagne électorale bi di door politiciens yi nag fas yéene dem ci seen dëkk yi fas yéene bàyyi administration bi cëggal guyam yéen kaayib des médias bi de am na ñoo xam ne day moom campagne seenu waxtu la di traite yi mu di nervi yi nga xam ne ku ci nekk ci ñoom ci boor boo mënti féete da nga leen di fay ngir ñoom it ñu daal di doxal liggéey ba di caw ñu àndut ak seeni njiit loo ci mënti dégg Sénégal dugg na ci guuta dimanche lay door tribune yéen kaay ne ma laataa loolu Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké mi nga xam ne dañ ko jàppe woon tëj ko kaso ci offense au chef de l'État daal dinay sàkku président Macky Sall mu jéggal ko te tabaski ji këram la koy feete jee libération yéen kaay ne ma moom Cheikh Abdou Bara kay dafa xamal juge bi ne ko ba muy wax waxu suuf président Macky Sall taxu koo jug suufus Dante ak Lat Joor bi nga xam ne caxatee nañ ko yàq ko ba mar day taali moo ko tax a jóg le quotidien ne boobu day président Macky Sall ngaari lam tooro ma nga mer ba futtu dara nag merloowul président Macky Sall lu dul sommet goo xam ne ma ngi cay woo ay chef d'état et de gouvernement mu amoon fii ci King Fahd Palace ñu dem ba ca digg waxtaan wa courant gi ni kamaj daal di coupé président Macky Sall daal di mer ba mal day taali kanam ngay jëx-jëxi daal di ni gees ne waa Sénélec mbir mii dee su ko baale am na kenn koo xam ne deful liggéeyam deful la ko waroon te kookee mënta ñàkk ay daan tegu ci ndoddam bés bi le journée daan ba wadd na de Sénélec kay kupp nay bopp Dakar Times daal di may xamal ne directeur national bu distribution bu Sénélec la ñu daal di dàq waaye itam chef bu distribution bu région bu Ndakaaru daal di nañ koy dàq moom tamit bés bi le journée ñeent ci ay directeurs yu yees daal di nañ leen di fal Dakar Times na yemuñu fa de ab l'enquête ci boppam daal di nañ koy ubbi ndax mbir mi nag gars yi jàppee nañ ko sabotage ndax nag nee ñu am na kenn koo xam ni moo fa dugg daal di couper mbir mi te loolee warul woon am dàq nañ nag waaye enquête ubbeeku na ci te fan yii ñi ngi xaar yeneen nu daan daal di tegu ci ñeneen ndax sabotage la mbir mi di nuru tribune yéen kaay ne ma président Macky Sall day niki démb mer na xupp na nag waa Sénélec la wala waa hôtel bi niki démb daal moom mer na ci coupure courant bi 24 heures yéen kaay ne ma loo ci manti déggit Sénégal ci boppam sunu njiit yi ñoo amul nag culture d'émission xoolal rek ca Royaume-Uni la fa am ak démission bu Boris Johnson bi yéen kaay bi ne ma bu weesoo Thierno Alassane Sall ak coowal total bi démission moom deesu ko dégg ci réewum Sénégal direct news di sàkku njéggal ci xale yi nga xam ne ñoo nekk ci lycée Ousmane Sembène bu yoo yéen kaay bi sàkku juge bi daal di leen di jéggal bàyyi leen ñu ñibbi seenu kër ndax nag fii ci réewum Sénégal bu doon ku def lu ne wee nga ñu tëj la bari na ñoo xam ne feesal nañ kaso bi fii ci réew mi nag la député boo xam ne mi ngi ci majorité présidentielle bi di sàkku ay militants yu APR ñu yor ay jaasi fas yéene koo gàddu nag taxaw temm ci ñetteel bu mandat bu président Macky Sall bi ku ko deful mbaa duñ la gor fii ci Sénégal yéen kaay Pape Diogoy Faye bi ne fi la ay nervi nag jegee police ak gendarmerie ñu mel ni ku leen di encadré ñuy daw di dàq ay manifestants yoo xam ne nii ànduñu woon ak Benno Bokk Yaakaar di leen dóor ba mar day talité boobaak léegi justice waxu ci fii ci Sénégal la ñu woolu ab opposant 9h juge woo ko mu daal di woo ay militants ñu daal di génn ci mbedd mi xeexle ko mbir mi jur ay émeute gaa yi faatu ci mujjut fenn ana lu ci yoon def fii ci Sénégal la fi ab député Doudou Wade mbéjoon rakkam Aliou Sow te justice lu mu ci def fii ci réewum Sénégal la député Ousmane Sonko ak Mbéri Sylla doon xeex ci assemblée nationale ku ci nekk ci ñoom ñaar xam le ni moo mën moromam moo lu ci justice def ndax nag tey ji yéen kaay bi sam pub laaj suñu ndaw royu ñu nag ci violence yi nga xam ne nii moom lañ leen di wan ci bërëbu royukaay yi nga xam ne mi ngi ci réewum Sénégal laaj samp na de moo tax direct news ne ma ne nga la waay yoon na daal di baal xale yi tribune yéen kaay mel ni ku naan maan réew mi day paaka ñaari bor la am waaye xanaa ñu dikkati ca vaar ba rek fii nag la Bamba Fall taxawoon di yekk keteme président Macky Sall bu ko kenn fàtte yàggul vaaru tribune yéen kaay ci xalim ak El Assane Sall ne Bamba Fall moo fi doon wax ne régime Macky Sall régime jaay doole la xam le woon nag détournement yi nga xam ni gars yi nekkee nañ ko daañu ko atteete du yàgg lool bés bi la journée loo mënti waxit fàtte kàddu Ousmane Sonko yi jaaduwul ndax nag askanub lëmm la daal di agressé Bassirou Diomaye Faye ci yéene kaay bi ne loo ci mënti dégg Sénégal moom kumba am nday ak kumba amul nday moo fi am fii nag la président Macky Sall moom ci boppam gannaaw juróom-ñaari at ci boppu nguur gi taxaw daal di ne waa Casamance bu ngeen bëggee bokk ci programme bi nga xam ni mooy joyanti réew mi faaw ngeen woteel ma Moustapha Cissé Lo ci présidentielle 2019 bi xam
tàmbalee woon fi ne rebelle yi ci boppam ñoo wataloon Ousmane Sonko moom Mimi Touré niki Babacar Ba doxalinu politicien la ñuy def moo taxit Bassirou ne comprendre naa leen Mary Teuw Niane ne ko loo ci mënti dégg it wax ji am na lu ca des de wax ji day du lépp ca rafet am na loo xam ni ñaaw na lool tribune yéene kaay ne Ousmane Sonko day président en exercice bu CEDEAO dalal na ko mbaadu nag ci ordre Macky Sall la amee loo ci mënti dégg it ñi ngi waajal tabaski Sud Quotidien daal di may xamal ni tabaski la boo xam ni daanaka góorgóorlu moom bosom wóoragul ay xaru VIP ñoo am ci réew mi xaru coggal yoo xam ne raar na lool saa si tembe Sud Quotidien ne ma sàmm yi jóge Mali ak Mauritanie daal dinañuy zappe nag saa si tembe Ndakaaru gaa yi nag woowe tabaski ren gii taba crise l'évidence yéene kaay ne ma budul taba crise lu mu doon ndax gouvernement gi ci boppam gaa yi war a dimbali askan wi fay nañu seeni téléphone gaa yi raar nañu ba maar day taali ministre yi DG yi président yeeg ñeneen kenn gisu leen Birahim Seck bu forum civil ne moom la ñuy détourné ci maire yi loolee lay daal di naqarlu Sud Quotidien ne may mun a jéy bu padduwaa day ma ngay setal boppam xam le na ni nag lan koy takkal ci détourné defu ca lenn Tribune yéene kaay ne loo ci mënti déggit ngànnaay yi daal war nañ ko xool ci jamonoy feet bi ndax askan wi tiit nañu ngànnaay yu ñuy wër di leen jaay ñu koy teg seenu gët yokku na seenu njàqare ak lu mën a am mbokk yi nañuy fagaru te ñu yendoog jàmm.